non dara xewul liggéey la rek juste que daa am nit fu muy toll dañ koy gis tout le temps muy wax ci benn produit jékki-jékki gis ko su muy wax ci benn produit ñu tegeen dafa rare quoi mais juste que sama liggéey la chronique laay def artistes yi parfois bu ñu joué dama dem di leen teewul parfois Wally Seck li mu doon joué moo doon ëpp moo tax ñu ma fay gis tout le temps mais teewul yenn artistes yi comme ay Pape Diouf ak Sidi dama fay dem quoi. est-ce que jazz bàyyiwul Wally nañu wax rek. non nag jazz bàyyiwul Wally. jazz bàyyiwul Wally parce que booy xool ci le 7 décembre bi nii rek def naa ci liggéey bu am solo ba sama mbokk yi nga xam ne nekkoon naa ñoom bitim réew def nañ ay déplacement yu am solo dem fa jëlal ma fa ay vidéo yu am solo kon jazz bàyyiwul kenn mu ngi ci ñëpp. jazz nag ni nga daan promouvoir événement Wally ak bii wute na. waaw xam nga tey ñun ay mag lan quoi comprendre nga te yaakaar naa ne artiste bu ci nekk rek am na lu nu def ak yow comprendre nga muy Wally muy Pape Diouf mais juste que Wally moo ëpp coow mooy nit ka nga xamante ne booy wax ci moom rek ñëpp dañ naan ci moom ngay wax mais maa ngi wax ci artiste yëpp maa ngi wax ci artiste yëpp parce que Wally dafa ëpp coow ba pare ëpp bayre moo tax boo génnee ci ay mbiram rek dañ naan ñu bëri dañ naan fa nga far. noonu la demee quoi. mais est-ce que li gars yi di wax mujjul doon dëgg jazz dem na suba teel musique est-ce que. waaw nag jazz nag dafa yor plateforme boppam di ci liggéey mooy Jazz Pro TV mooy Jazz Pro doon chroniqueur mais daal Matar suma grand frère la et puis suma nit la ku ma ubbil boppam la ka nga xamante ne xeebul sama xalaat xeebul sama liggéey bi may def sama vidéo lu mu tuut wala lu mu bari Matar da koy suivre kon kooku dafa am cër bu ma jox ma séq kook moom comme ni ma ko séqee waale Pape Diouf. waaw non dafa am cër bu ma jox ma séq kook moom ak comme ni ma ko séqoo nag waale ak Pape Diouf. su may nit la ñoom ñëpp daal vraiment. ñoom ñëpp laay fréquenté te ñoom ñëpp kenn du ma ci ne waxal fii wala bàyyil fii wala kii man maa moom suma bopp man maa xool fi ma neex ma dem fa fi ma neex ma wax fa noonu laay dundee quoi. kon su ma la déggee mooy jazz bàyyiwul Faramaren. non bàyyiwuma Faramaren jazz ak Faramaren loolu histoire la. non ba tey maa ngi fa ba tey parce que maa ngi wax. non maa ngi wax ci seen i affaire xam nga nekk mooy que ku ñuy fay weer bi dee mais xam nga man kenn fay ma weer bi dee liggéeyalu ma kenn man amul benn artiste bu nekk Sénégal ku may liggéeyal. man daf may neex rek ma wax sa produit neex ma ñëw sa soirée neex ma toog sama kër. waaw man ama kenn ku may liggéeyal ku may fay weer bu dee. nekk mooy ñi ñuy fay weer bu dee dagal leen salaire. comprendre nga mais man nekkuma fenn man juste ko damay liggéey ak ñëpp rek. kon Sidi Diop nekkoo tam ak Sidi Diop. non Sidi Diop suma nit la booy bu yaru la et puis suma frère la quoi comprendre nga. et puis bokk na ci artistes yi nga xamante ne tey Sidi Diop tey mën nga ko critiquer tey mu gis la bëgg laa for woon Sidi artiste la quoi. artiste la maanaam du jàpp dara ci xolam. tey bëri na fi artistes yoo xam ne boo leen critiquer boo jàkkaarloo ak ñoom ñu mer wala ñu changer couleur. mais tey Sidi Diop dafa li tax ma jàpp ko lool la mooy que Sidi Diop loo ko mënti wax ci vidéo ak loo ko mënti def ci vidéo bu jàkkaarloo ak yow da lay bëgg a for woon day am esprit grandeur quoi. te donte xale la. bon est-ce que lu aussi tamit day taaral vidéo yi rek. waaw non problème bi mooy que critique mënut a ñàkk ci musique comprendre nga surtout ka nga xamante ne man du ma fan su kenn. du ma fan su kenn fabriqué wu ma. man maay Jazz Pro dama dund ci musique plus de 10 ans fecc woy yaakaar naa ne festival yi ma fecc sax at fi ma dem xëj na ñoom demagun fa wala boog festival yooyu defoon gun seen participation bokk naa ci ñi njëkk a fay téeméeri junne ma def sama participation ci festival des arts nègres kon kii ko organisé woon Ablaye Wade te amul benn artiste bu ñu jël fii bu dul Youssou Ndour moo fa defoon participation te artistes yi bëri woon nañ fii mais ñun ñoo fecc bala bi man Pa Moussa ak ñeneen comprendre nga kon man am naa expérience ci affaire bi te war naa cee wax te man li ma njëkk a tukkiloo musique la léegi nag man ku ma waxal ci vidéo xam naa li may wax te xam naa fi ma ko teg Sénégal nag boo ko taggee ñu ne da nga koo bëgg boo ko critiqué mais da nga koo bañ waaw. mais noo gisee événement bi fi jàll mooy Adidas Arena. Adidas Arena xanaa réussir rek et puis Wally Seck. mais Diaz dañuy waxtaan nag est-ce que réussir. waaw xëj na ñoom réussite bi ñuy wax ñun mooy ko ñun public bi ñu gis ak ñi ñu fa teew ak coow li ci am ñun loolu la ñuy wax réussite. waaw loolu la ñuy wax réussite quoi comprendre nga mooy li ñu gis ci vidéo yi ak li ñu gis ci affaire loolu la ñuy wax réussite mais réussite bi am ci diggante. Wally Seck ak ki ko organisé muy Kisma xam naa ko bu baax Kisma yàgg naa organisé ay festival comprendre nga ko léegi ñoom ñoo xam seen réussite mais ñun réussite bi ñuy gis mooy réussir bët waaw réussir bët daal gis nañ ko ne réussir na nit ñi ñëw nañ quoi waaw parce que tamit Wally Seck doon na art produit ba nga xamante ne fi mu toll ci musique mooy fi Coumba Gawlo toll mooy fi ñeneen toll mooy que Wally Seck defatul dara pour ne fees na ak feesul day def rek pour wane que ne marqué na point am foofu noonu. ba pare Adidas Arena défilé woon pour Wally Seck ko non du défi Wally Seck benn défi la amoon ci àddina moom mooy Bercy moom Bercy la fi fekk. Adidas Arena bëriwul. Wally mooy deuxième artiste africain bu fa joué.
te ñu bëri gëstuwuñ te xamuñu. waaw non Bercy boobu ñu bëri dañ fi fekk benn daj dëpp ñu ne kooku rek moo ko mën muy Youssou Ndour Wally Seck ñu tijj ko ci xale yi. waaw mais problème bi du fees naag feesul mooy que loolu moo doonoon defe mais Adidas Arena 8000 places bëriwul ñun tey 17 millions habitants lañ Sénégal wala 18 millions comprendre nga par exemple lu mu dee ci biir 18 millions yooyu am nañ sénégalais plus de 5 millions sénégalais yu ne la diaspora wala lu ko ëpp. kon tey ñu war nañoo dépasse sax wàllu tëgg feet ñu naan fees naag feesul Congo Brazzaville ñaata habitants lan 5 millions habitants virgule lan comprendre nga léegi Fally Ipupa day tëgg Stade de France te day fees del pourquoi ñun ñu mu 18 millions habitants waal di tëgg feet ñuy xalaat war naa fees warut a fees waaye war na tëgg sax Stade de France mu fees parce que ñun ñoo ëpp bokk na ñu ëpp ci Afrique waaw loolu warut a doon problème quoi. mais ñu bëri ne dañoo fayoon lamp yi donc saa bi feesul ñu bëri lañ joxe. waaw mais xam nga parfois ñun sunu organisation yi ñuy def parfois style soirée lay ñëwee yu bëri dañuy fay lamp yi mais xëj na tamit ñoom ñoo am sentir fay lamp yi rek ñu fay lamp yi. ñu gis ñi fa jot a joué yëpp fay ñu lamp dañoo taal si ñu gisee ni public comme tay si et autres. waaw xam nga ñooñu bokkuñoo Wally du Wally benn xale la ba nga xamante ne tey niveau international xamaguñ ko yéen xam yin ko war a xam mu ngi ci yoon wi nag di liggéey mais ñooñu tey bokk nañ ci ñi nga xamante ne tey dañoo am benn public at dañoo am lu ñu liggéey ci musique ba toll foofu mu toll Wally xale la bokk na ci ñi fi mujjee ñëw mais marqué na ay points ba nit ñi xam ko mais lu ci mënti am luñ dañuy def di ko féliciter rek quoi parce que Sénégal dafa doon dëkk ba nga xamante ne neexut a waxee te loo ci wax dañuy jàpp ne da ngaa bañ nit ki mais l'essentiel bi mooy que collaboration yi la war a gën a yokk rek nan lay ubbee boppam ci biir niveau international pour ñu gën ko xam. duo Wally Seck ak Sidi Diop ana noo ko jàngatee. waaw comme xam nga duo Wally Seck ak Sidi Diop dañ koo sarax sénégalais yi. waaw dañ ko waroon jaay lu seer mais dañ koo sarax sénégalais yi. l'essentiel bi mooy que au début waruñu woon jékki-jékki rek daje. dañoo waroon doon benn genre affaire ba nga xamante ne affaire bu seer lay doon gis nga musique mënut a ñàkk concurrent. am na lu ñuy yombal rek après musique bi du neexati showbiz bi du neexati comprendre nga musique dafa war a doon la nga xamante ne lu war a jafe lay doon jamaa la comprendre nga mais ñoom seen duo juboo garaawul. loolu mun na nekk mënoon nañu juboo sans duo léegi duo bi dañ ko yombal sénégalais yombal boobu ñu ko yombal sénégalais yi nag moo tax du defati yenn it yi mu defoon quoi. kon yow maanaam duo bi d'accord. non maanaam duo bi ñu duo ci kaw scène bi. bii grand théâtre rek doyoon na. waaw boobu rek doyoon na wane que ne nekk nañ ci jàmm après beneen duo bi nag lu ñu dugg studio génne ko jaay ko sénégalais yi la waroon doon. ok waaw. maam ñu def ko featuring mu jur comme tey boo xoolee Wally Seck mi yaa gisee dañoo def benn featuring mu wër àdduna ñu xalaataat ne war nañoo eggali featuring boobu mu eggaliwaat ko mu tojaat àdduna waaw noonu la demee quoi. gis ko aussi tam mu def ko Amadeus ñaari yoon. waaw parce que Amadeus dafa am benn tuus bu Wally Seck soxla parce que ñu bëri dañuy foog ne Wally Seck dafa jàppale xale yàlla jàppalewul kenn Wally Seck dafa gis que ne xale yooyu am nañ benn tuus bu ñu yor tuus boobu moom manqué na ko mu dem uti ko ci ñoom. mais Wally est-ce que la nga amul ci ginnaaw booy parce que booy seen musique dañ ko industrialisé. waaw gagnant la parce que booy yi tey ñu bëri desoon noonu xam leen que ne ñoom mën nañ percer ci yeneen façon musique parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon déglu booy yi mais déglu bi leen doon déglu mooy déglu comme nii rek jàppe leen benn seexloo mais après Wally dafa leen boole ci mbalax mi léegi fi mu ne nii Amadeus da nga koy xool comme benn mbalax maan ak benn musicien bu ñu njëkkoon Amadeus musicien rek la nga ko doon xoolee mooy kuy def musique yor guitare am toog comme ni doon xoolee kàllu di mais Wally moo tax ñu découvrir leen ci côté mbalax bi xam ne ñii mën nañ côté bépp Wally gagné na ci ñoom ñu gagné ci. mais léegi noo gisee entre duo Wally Seck ak ki nga xam ne moo di Sidi Diop gars yi nee nañ Sidi xaw na ko rey ci kaw scène bi ñii nee nañ bon. non Wally dafa am benn habitude mooy que moom dafa am habitude mooy que du xëccoog artiste kaw scène moom booy bëf da lay bàyyi nga way léegi nag loolu boo koy gis nag da ngay jàpp ne Wally mënutoon a way wala bëggutoon a way wala bëggutoo way rek di Wally dafa am benn esprit ba nga xamante ne mooy esprit boobu la Youssou Ndour yow Youssou Ndour boo ñëwee ci kaw seenam da lay jox micro taxaw di la seetaan après yow yaay développé li nga bëgg a développé wax li nga bëgg a wax après dem sa yoon mais juste que amul rey amul dara. waaw amul way parce que ku nekk ñoom ñaar fi ñuy wooyee bokkul kii day wooyee côté traditionnel bi kii wooyee côté moderne ñoom ñaar bokkul fu ñuy wooyee quoi. waaw traditionnel la gën a ëpp li muy wooyee mooy mbaar ak njolli beeg yooyu mais côté musicalement Wally Seck côté bu daf ci mëne quoi waaw bokkun fi ñuy wooyee ñoom ñaar Sidi Diop nag tëlewul comme musicalement tëlewul foofu mais côté traditionnel la gën a mëne mooy far yee daaki ak ñaar yooyu noonu quoi mais tey boo xoolee tey li tegu tey ci musicalement tey Wally Seck moo ko gën a mëne fa côté boobu bokkun quoi ñoom ñaar fi ñuy wooyee mooy comme musique bi Amadeus di def musique bi mi def ak ku ci mel ni tey boo xoolee boo ne woon far yoo ñaa la goy naak yóbbu fa Amadeus doo ko gisat day réer ngéeb fu mu yaa gisee day réer mais musicalement parlant tey ak musique bi jaay léegi ñoom côté boobu lañ mëne noo gisee li nga xam ne moom la ñëpp di dégg muy xuloo Awa Banaya ak ki nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye Banaya
Awa Banaya Ndeye Ndiaye Banaya loolu du problème quoi xuloo du problème waaw lan waaw xeex du problème xuloo du problème mooy que Wally Seck bi bi xeex amul Ramdaan ak Faramaren sangoon na ñooñ ba ñu set ñu ne ci kaw scène bi di fecc nit ñi di yuuxu ñooñu ñu doon bégee bin xeexul nañ ko bégee bin xeexee ànd ak ñoom xam ne seeni doom la sang leen boole leen ci groupe bi xeex du problème maag yow ba dañoo pare sax mën nañ xeex fii te xeex du mujj fenn mais sanction daal dina ci génn. waaw ba ñu leen arrêté ñoom ñaar ñëpp ba jusqu'à nouvel ordre. waaw xëj na ñoom dañoo dem ba bëgg leen a dàq waaw mën na nekk dañ leen bëgg a dàq wala ñu bëgg leen a libéré mais loolu problème xeex amul problème maanaam problème bi mooy que lan leen jotee leen war a lijjanti ba pare teg leen su ma doon waali dama leen di woo ci néeg ñoom ñaar ñu toog ma wàññi leen daggal leen ndey wax leen dëgg comprendre nga waaw jox leen avertissement boobu moo gën a am solo toog ñëpp ñi kii nga naan leen jox na leen sanction ak loolu jaru ko woon quoi ñoom tey ñu ngi doon béggale maanaam nit et puis il faut Awa Banaya wàcce boppam. waaw non c'est vrai kilifaam la Awa Banaya du doon toon dara Ndeye Ndiaye Banaya moo tax mu doon Awa Banaya li tax. mais nag ci seenu waaye Awa moo fay. waaw loolu du problème bi ay chef ak yooyu du problème bi benn chef moo am foofu mooy Amady Badiane mais Awa Banaya moo war a raam su xam ne kii magam la kilifaam la moom doon fecc doon lëmbalkat Ndeye Ndiaye Banaya moo tax mu doon lëmbalkat ban naan Banaya. comprendre nga l'essentiel moom moo war a suufeel boppam xam ne kii magam la kilifaam la lu mu mënti demee ndax bu naan. waaw non maanaam tey lu mu mënti demee rek kee xale la ñun fii Sénégal xam nañ ne tey su ma jotoon sama papa dan naan sama papa maa ko tooñ sama papa parce que sama papa la mais kee mag la loo mënti wax rek mag bi la ñuy wax mag bi moom waroon naa am nag esprit grandeur bañ a xeex ak moom waaye xale bi tamit waroon naa ko rusu bañ a jàkkaarloog moom bay xeex waaw noonu la demee quoi waaw man loolu laa ciy wax et puis di wax Wally rek sangoon na leen ba ñu set yor leen na leen sangaat ba ñu set yoraat leen ay sanction sax jaru ko ci na woo yedd leen parce que est-ce que Wally leen xeexal est-ce que Wally tax ñuy xeex est-ce que xeexuñ seen problème mu famille parce que famille boo gis day am problème léegi Wally moo leen war a woo sang leen ba ñu set àndaat ak ñoom liggéeyaat ak ñoom ne leen nag bii mooy dernière et bii mooy première boo leen fi xeexaate dama leen di dàq loolu kese la mais affaire bi méttiwul jarutoon ñu koy ŋawti ŋawtee. mais comme jubóo daal dina am est-ce que gisaatoo Wally delloo ki nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye Banaya si ak njàpp non Ndeye Ndiaye Banaya du loolu ay waxi gars yi la nii rek mais du lu ñuy delloo Ndeye Ndiaye Banaya kan Pawlish waaw mais xam nga Pawlish moom comédien la quoi comédien day comédie rek comme l'essentiel bi mooy que Ndeye Ndiaye Banaya benn œuvre bu am solo la ci musique nit ko am solo la ci kaw seen Wally parce que yàgg naa bégal nit ñi ci kaw seen Wally mosoo dégg kuy dagg billet ndax Awa Banaya waaw Ndeye Ndiaye Banaya rek nga doon dem soirée Wally waaw non Ndeye Ndiaye Banaya rek nga doon dégg ñu nit dagg billet ndax Ndeye Ndiaye Banaya non jamono yii bi muy nekk Vogue jamono yii la parce que man taxaw kenn waxu man taxaw naa ay nit ne ma man Ndeye Ndiaye Banaya moo tax may dagg bii waaw moo tax cër boobu dañ ko war a delloo Ndeye Ndiaye Banaya xam ne nit la ka nga xamante ne xëj na mun na juum mais nit du juum ñaari yoon waaw Awa Banaya na gën a suufeel boppam xam ne kii magam la kilifaam la bu doonee dara moom moo tax parce que fecckat la woon bi muy fecc kenn xamu ko waaw Awa Banaya bi muy fecc kenn xamu ko Ndeye Ndiaye Banaya moo tax ñu naan Awa Banaya kon loolu na ko xool xam ne kii dimbali na ko ba muy dugg ay avion kii dimbali na ko ba àdduna xam ko mu respecté ko loolu waaw noonu la demee quoi waaw. ñuy ñëw rek ci point bi nga xam ne dañ koy daal di tëjee sax laay wax. ñu gis ki nga xam ne moo di Ndiaga Euro. waaw daal di ne dafa démissionné. gars yi ne sax Matar a bëgg a jël place am fële ca teeram daan ana loo gisee mooy. waaw xam nga Matar Wally daf ko soxla Matar dafa soxla Wally waaw ci fi ñu toll nii. Matar dafa bokk ci ñi nga xamante ne il faut mu bokk ci liggéeyu Wally pour tëjil Wally yeneen porte ci àddina bi pour ñu gën a xam Wally mooy kan parce que il faut ñu comprendre que ne Wally doon lugul international àdduna xamaguñ ko non mais xam nga Sénégal fii dafa naqaree waxee mais Wally tey comme fi tey bi ñuy wax comme fi Baaba Maal toll comme fi Youssou Ndour toll Wally tolloogu fa te Wally dafa soxla renforcer loolu pour ñu gën ko xam ci àddina bi Afrique rek am na dëkk yu xamagul Wally lu ci mel ne ay Afrique du Sud Wally war na faa bataille pour ñu gën ko xam ci ban côté mooy côté bi muy yokke staffam côté bi muy yokke ay nit ñi nga xamante ne ñoo ko gën a xam lu mu xamul parce que fii am na ñu fi yeewoo nga xam ne xam nañ loo xamul donte ko yow voix nga am yaay woy mais am na ñoom xam nañ loo xamul ñooñu buñ dollee ko ci staff Wally nañ yóbbu Wally ci beneen niveau man Matar nag li ma gisuma ay xëccoo manager Matar benn producteur la Matar benn nit kuy organiser la tey kan moo njëkk a organiser Wally ci saal yi mag yi même bu dul Matar bokk na ci du dëgg tey Matar bi muy ànd ak Wally ca début la kon tey Matar bu dellusiwaatee wala mu ñëw ak liggéey ak Wally am na lu ko mën a dolli
teewul nag Ndiaga Euro 0 ba euro la ko kenn du ko jàppe boole kenn kooku mooy manager bu mun a wax ni kii mooy manager Wally l'essentiel lu ci mënti am nan booloo toog waxtaan xam ne même Matar bu ñëwee day dolli mais du wàññi parce que Matar nit ku am connaissance la nit la ka nga xamante ni kilifa la buñ ko déggee ci ginnaaw artiste rek am na bunt yu bari yu mën a tijjeeku. waa juste rek xanaa ñu ba man comme d'habitude. mën naa di ko def ak yow balaa moom tëj dama lay bàyyi ñu daal di chroniquer rek. waaw naan seen mbokk la Jazz Pro di bëggee gars yi di leen siyaar nag jamono juñ toll nii su ma doon joxe meilleur artiste ci jigéen ñi. Mia Guissé laa koy jox parce que Mia Guissé tey dafa ñëw marqué point yu am solo ya nga xamante ne ñu bëri dañ doon naan Mia Guissé du mën loolu ci côté bi nga xamante ne dañ ko doon bàyyi xel Viviane Mia Guissé moo gagné loolu tey Viviane dem na bu génn tey clip du def yéen it yi mu war a def it ndax ba tax na boole na ko ci temps yi dafa génne noo ñaari clip premier clip bi mu njëkk a génne mooy waaru xoslu beneen bi soxor la beneen bi troisième bi moom moo génne temps yi génn teaser mais deful it yi mu waroon def it dafa mel ni place su it bi mu doon tëyee Mia Guissé moo ko jël nga ñëw ci ku ci mel ni meilleur ci góor ñi Amades laa ko jox parce que Amades dafa doon ka nga xamante ne dafa am beneen innovation bu mu ñëwee ci musique bi ak clip yi mu def nga xamante ne Sénégal dañoo am problème industrie musicale bu nu amutoon problème industrie musicale dinañ organiser les meilleurs artistes Coumba Gawlo Seck nag tëgg na benn concert bu am solo concert ba nga xamante ne juste que bi mu koy tëgg ko ngir feesal wala ñàkk a feesal juste que da koo tëgg pour wane boppam pour fêter 40 ans bi ñu fa jógee Wally Ballago Seck dem fu mel ni Adidas Arena bi ñu jógee ci Adidas Arena nag bëri na ay coow waaye mënut a ñàkk ay coow Wally Ballago Seck ak coow benn lan Wally Ballago Seck moom mooy l'homme di décembre boo xoolee décembre bu Wally Seck rek mooy tëgg ci stade yi léegi nag artistes yi dañ ko war a fekk si ci côté boobu yokk seeni promotion yokk seen fit pour gën a mën a fekk si Wally Ballago Seck ci géew parce que boo xool musique Sénégal xaaj bi yëpp dañoo jël Wally Ballago Seck bàyyi ko géew bi mooy ko tey mooy organiser programme yu mag yi moom mooy fexe di def les stades pourquoi ñu bàyyi ko stades yi loolu lañ war a jàngataat ñoom ñu fexe di organiser les stades yi di ñeme promoteurs yi di wàññi seen i cachet pour jàkkaarloog gaañi pour mel ni Wally Ballago Seck ci ni muy téye décembre bi beneen affaire mooy que Pape Diouf tamit mu ngi waajal ay tournée yu am solo Pape Diouf ku ne xam na ko ci esprit grandeur ku ne xam na ko ci programme yi nga xamante ni mu ngi koy def la diaspora gis nga bi mu jugee Havre dem na fi Belgique dem fi feneen ak feneen amaat yeneen tournée yi nga xamante ne mu ngi koy préparé te sénégalais yëpp bëgg naa ñu bàyyi ko xel xam ne Pape Diouf mu ngi ci beneen dynamique Pape Diouf nag artiste la ba nga xamante ne da nga koy xam ci personnalité xam ko ci dignité ku ci mel ni tamit Assane Ndiaye génne na benn single bu bees single ba nga xamante ne vraiment boo ko dégloo single bi mu ngi tudd tapis rouge boole na ko ay tournée yi nga xamante ne ànd ak ñoom Papis Konaté ànd ak artistes yu bari Titi nag gëj nañ koo dégg te ñu ngi koy xaar Titi bu mu bàyyeeg jigéen ñi musique bi na ñëw bokk xam ne moom ci musique bi la bokk ñu ngi leen di jaajëfal seen bokk loon Jazz Pro dañ ñëw ci yeneen vidéo jaajëf wow yes you know what I'm talking about it's a Jazz Pro for every time the guys watching at me for more time I'm very happy for everybody you know I'm here stay at my home but when I see so a lot of artists superstar doing something I'm gonna talking about it because I love music I love everything it's a Jazz Pro for more time guys watching at me